nañu yore woon li nga xam ne moom moo de suñu xaalis. waaw xam na comme ni ko Mohamed waxee rek dina xaw a critique loolu waaye itam jafe lool ñu séparer justice bi ak politique bi. ci yoon yi nga xamante ni ci lañu jëm. parce que boo dëgmalee ay élections législatives ci diggante boobu nga war ci commencer amaana accélérer la cadence ci yenn dossiers yi. jàpp naa ne ñu bëree bëri dinañ ko jël comme thème jàpp ne li ñu war a campagner ñoom mooy victimiser wu wane ne yoonu réew mi dafa jóg pour faagagal leen waaye itam xeñ leen seenu bokk ci élections yi. mais jàpp naa ne askan bi itam am nañ maturité pour xàmmee maanaam def séparation pour xam lu ci nekk di discours boo xam ne homme politique mu ngi koy yëkkati fan la juddoo wala boog itam fan la départ ak itam ban perception lañ ci war a am. jàpp naa ne réduction de compte comme ni ma ko waxee démb tout à fait normal maanaam même bitig rek bu ñu la ko dénkoon boo waree génn sa morom ñëw di ngeen ñëw nga def inventaire ñu xool bi nga xamante ni yaa ngi fiy doog a ñëw lan nga fekk amaana bay génn itam lan nga fiy bàyyi loolu moom lu normal la. léegi nag bu dee côté homme politique bi li ñuy gérer des fois day doon loo xam ne lu takku lay doon ci alal waaye itam doon itam loo xamante ni ña ko séq dañoo gën a yaatu parce que aw askan la lii amaana moomeelu kenn nit la bu ko neexee mu def suwaam ne la waaw garaawul demal loo fi mëntu bàyyi itam amul benn problème léegi yow demal après kii la war a remplacer ñëw parce que moomeelu boppam la mais lii moomeelu askan la Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay bokk moom ci muy wàcc li ko askan bi xaaree xam moom maanaam fi mu fekkoon Sénégal ak itam fan la ko yóbbu et puis itam moom ci jëm bopp mi itam ban luubal la def parce que tey ni muy toppee nii ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon mu wut leen fi bu wàccee moom itam même chose la parce que il fallait que moom itam mu taxawaat ak Sénégal yi wala boog itam ñu sàkkuwaat mu taxawaat ak Sénégal yi ak ay ministre am ak ñooñam ñi nga xam ne ay directeur lañ wax ñu carrément suñu alal ji nga xam ne dénkoon nañ leen ko naka ak fan lañ ko dugal parce que li tax ma wax la ne maanaam lu normal la mooy askan bi biñ la joxee mbir ba noppi tooguñ seen kër di la seetaan mais dañoo nekk seen ay activité di la xaar dépense bi ñu la jox bu añ jotee lan nga ciy participer bu reer jotee lan ngay participer seen reer bu ndékki jotee lan ngay participer ci seen ndékki léegi nag bu dee régime bi fi jógee dafa am ay dossiers yu bëree bëri yoo xamante ni ñoom ci seen bopp ñoo reconnaître ne am na scandale yoo xam ne def nañ ko c'est-à-dire mooy wax ñoo ko reconnaître mooy dafa am ay rapport yoo xamante ni lii OFNAC def na ko lii IGE def na ko lii IGF def na ko comme ça ba nga xamante ni président de la République ci boppam moo accepté woon ne moom dafa am yoo xamante ni conc bi dafa am kàttan ba moo ko ci teg mais ki yegg si moom conc lu ndaw la yor ba mënul teg concam ay rapport yu bëree bëri jàpp naa li koy nopp rek mooy mu génnee rapport yooyu mu dem ci yoon mais nag li nga xamante ni mooy def différence ci génneegu rapport googu mooy ndax buy génne da nga koy teg ci loxo justice boo xamante ni jàpp nga ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey waxuma yow nga jàpp ko yow en tant que exécutif mais askan bi ban gis-gis dañuy am ci justice boobu mooy justice boo xamante ni démb ak barki dem buñ convoqué woon benn homme politique même bu dee ni dafa dañ ko tuumaal viol day taxaw ne président moom a complété te pourtant askan bi dañuy ànd ak moom ci loolu parce que dañuy jàpp ne fañ jaarale woon Karim Wade fañ jaarale woon Khalifa Sall foofu lañ ko bëgg a jaarale mais est-ce que nag ak fii ñu dëgmal si kanam dina am benn opposition wala boog itam benn homme politique boo xam ne di nga am droit wu taxaw def discours boobu jëmale ko ci askan bi d'accord ci ak yow wala déet jàpp naa loolu mooy doon jafe-jafe parce que ñi jiite am na relation bu ñu am d'abord ak askan bi waaye itam ñi wàcc bees itam am na benn soriwante boo xam ne dañ koo am ak askan bi mooy wax loolu mooy dafa bëri scandale yoo xamante ni même Mansour bu liirul rapport même Ahmed Ba bu liirul rapport mais dégg na débat boobu nekk ci place publique bi te déggoo lenn loo xam ne daf koy weddi par exemple boo déggee 1000 milliards Covid 19 donte le comme ni ma ko expliqué démb ñoom nee nañ du 1000 yëpp moo réer mais daf ci am 10 milliards boo xam ne réer na xam nga sénégalais boo xamante ni amaana xëy am fukki dërëm daf ko të nga ne ko mais am na 10 milliards boo xam ne dafa réer kooku pour nga génnee loolu ci boppam dina doon loo xam ne lu jafe-jafe la waaye itam naqaru xol lay doon ci moom boo xam ne daf koy garder di xaar kañ la yoonu réew mi di taxaw pour attema ak jëmm ji ñu jógee ci loolu nga dégg lu mel ni 29 milliards Prodac ñu dem ba nga xamante ni am na ay bakkan yoo xam ne wadd nañu ci waxu 29 milliards Prodac te ba léegi yegguñu ci yuqu yax bi dëgg-dëgg yuur gi génnee guñ ko c'est-à-dire que Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal jàppoon nañ ne demoon nañu ak Mame Mbaye Niang ci yoon ba nga xamante ni Sénégalais yi manifesté nañ ci ba am sax ñu si seen bakkan wadd te ba léegi lijjanteeguñ 29 milliards yi yoon xam nga ci lan doon àddu Ousmane Sonko ndax li mu wax Mame Mbaye Niang daf ko diffamé wala déet lii kese ci lañ tolloon ci buntu boobu rek lañ tolloon Sénégalais yu bëri dee kon jàpp naa ne kon li nga xamante ni moo concerné woon wax ji dëgg-dëgg mooy 29 milliards bi loolu dossier la boo xam ne ñu bëree bëri ñu ngi koy xaar ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen 29 milliards 94 milliards Mamour Diallo ñu ngi koy fàttaliku ku nekk jàpp ne amaana mooy coow li nga xamante nii moo gën a sulli mbirum Adji Sarr moo doolee tax ba Mamour Diallo bi mu jotee ci dossier bi mu ne ok am naa sama revanche ci booy bi comme yàqoon na sama der ci 94 milliards bi naa ko jël fii la nga xamante ni moo di coowal viol bi ba nga xamante ni yëg nga ne loolu itam jural na Sénégal ay dégâts yoo xam ne mën nga ne depuis 2021 ba léegi ci kàmb gi ñu nekk jafe na boog ñu génn ci ba léegi amaana bi ñu génnee élection yi xaw nañoo noyu tuuti am yaakaar dañ ci génn mais yëg nga ne loolu moo gën a jur changement radical bi nga xam ne Sénégal yi def nañ ko kon
man jàpp naa ne buñ dégmalee reddition de compte li ñu ciy wax rek mooy buñ ko politiquer moo tax ba annonce yi ñu ci war a def fi ñu jëm et tout li ci homme politique jot a def ak néew nañ ci yem te li nga xam ne mooy fi ñu dëgmal ñu bàyyi justice parce que nag ñoom itam dañoo am seen calendrier bopp amaana peut-être ñun mën nañ def suñu analyse jàpp ne calcul politique am na ci mais li ma njort ba njort mooy justice fa ñuy xëy ak fa ñuy gont ak programme yi ñuy teg seen calendrier xooluñ ci suur bii la ñuy dem élection législative xooluñ ci kii ma war a nekk ci liste Benno Bokk Yaakaar ci liste voilà dama jàpp ne rek yoon mooy def liggéeyam léegi loolu itam bu ko askan bi gisee rek dinañ mën a continuer seen liggéey wuute ak ñi nga xam ne ñoo doon kër yi nañ doon doxalee dañ doon sentir bu baax a baax que ne politique daf ci nekk mooy bu ñu waree topp Karim Meïssa Wade da nga yëg ne état mooy arrêté activité am yëpp duñ tal inondation parce que dañuy topp Karim Wade bu ñu waree topp Karim Wade bu accident yi bëree seen yoon du ci nekk dañuy topp Karim Wade nga yëg ne arsenal bi ñu am yëpp dañ koy jël teg ko ci benn nit jàpp naa ne régime bi toog nañ jël leçon ci ne ñi fi jógee dañoo jëloon seen armada bañ amoon lépp teg ko ci seen kaw moo gënoon tax ñu mën a victimiser wu ba askan bi ànd ak ñoom kon ñoom itam ñi ñuy topp buñ jël seen moyens yëpp teg ko ci seen kaw mais nañ bàyyi rek justice def liggéey ci ñoom maanaam dem ba nga xamante nii sax du question que tëj la ñuy jiital mais li ñuy jiital mooy delloo si suñu alal c'est-à-dire mooy wax loolu mooy am na koo xam ne bu d'accordé ak moom bu d'accordé ak yow delloo si la alal ji nga xamante ni jàpp nga ne daf ko luubaloon mais soxlaatul nga koy tëj parce que ñun wax dëgg yàlla jël ay nit tëj leen ci kaso gi amuluñu benn importance li ñu amal njëriñ loolu aussi président waxoon na ko sax waxoon na ko bu ñëwee boo ñëwee sax nga delloo xaas ñu bàyyi la nga soxlawul maanaam nga dem voilà buñ jàpp ne loolu moo war a doon li ëpp li ñuy gën a notal jàpp ay nit di tëj mais li am solo mooy alal ji delloo si loolu mooy ci li nga xam ne mooy njëriñu askan bi mais tëj la ñaari at ñetti at nga génn dem ak say milliards dund ak moom lekk ak moom takk say jabar dolli say oto jàpp naa loolu itam nañ ci bàyyi xel que ne stratégie homme politique yi la wala bëgg def stratégie ki fasoo wuta def njub la que ne dinaa sacrifier sama temps ñaari at ñetti at mais bu ma ci génnee nag léegi de sama dund ak samay sët amaana dinañ dund suñu ay milliards loolu itam nañ ci bàyyi xel fexe rek dem ci ak yéenewu alal ji demoon dellusiwaat ci loxo askan bi nga xam ne teew nañ ko laay par rapport à ça moom fu mu daanalee dafa am solo maanaam ñu bañ jël seen temps yëpp di ko concentré wu si wàllum li nga xam moo réduction des comptes ñu bay